la chaîne 100% religieux. Muqaddimat TV, la chaîne 100% religieux. auzu billahi mina shaytaani rajim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo leen di siyaare bu baax di leen balu àq di leen baal àq di leen ñaan tawfiq ak taysir. tey yéen a ngi ko ànd ak seen YouTube Muqaddimat TV ci dëkk bu ñuy wax Touba Afia Daaru Afia, dëkk boo xam seen dëkk bu lislaam la, dëkk gi nga xamante ni si mooy Serigne Modou Ngom nga xamante ni si moom moo sancoon dëkk bi ba tey jii ñu seexal ko mu nekk fi ak taalibe yi di fi def liggéey bu am solo. di dëkk boo xam si dëkk bu lislaam la, dëkk boo xam képp koo xam dugg nga fi rek nga xam si ni fii moom wax dëgg yàlla lu baax rek dañ ko fi fekk, ndax sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall rek la ñuy noyyee. ba tax na ñu ngi ci porte dëkk bi nii ànd ko ñi nga xam si ni si moo sës rek ci sëñ bi sëñ Fallou Ndiaye soldaaru si Ahmadou Bamba Khadimou Moustapha moom lañ sëñ bi booleel ñu ñëw war a seq moom ay waxtaan ci li nga xam ni mooy documenté bi war a def ci dëkk bi. sëñ Fallou bala ñoo sore dañ daal di jox kàddu gi rek ñu wax la lan mooy cosaan dëkk bi ak li nga xam ni si mooy Serigne Modou Ngom mi nga xam moo sanc dëkk bi ba tey taalibe fu ne di jóge fi di ñëw. alhamdulillahi suma sala abada alallazi bihi lama huda abada barket maam Cheikh Ibrahima Fall lamb aji gi waxtu wóolu bi Cheikh Ibra. ñu ngi nuyu bu baax mbooloo mi te di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal tawfiixi sëriñ bi di ñaanal sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér ba leen bëgg a liggéeyal maam sëriñ Touba mu def ci lu kawe njortam te noonu lañ koy ñaanal xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Amdi moom it Fall yaaram mu yàgg fi lool ba leen bëgg a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall lu mu ci def yàlla nay asakaay jëfam. mu mel ni nag tey ñu ngi ci Daaru Afia kër sëñ Touba. Daaru Afia kër sëñ Touba tey fii nii ñu taxaw ci buntu bi nga xamante ne nii mooy Daaru Afia di dox jëm Daaru Afia kër sëñ Touba. waaye kan la ñuy fekk Daaru Afia kër sëñ Touba Serigne Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba borom léppay baax na ba noppi. moo mel ni Daaru Afia kër sëñ Touba day dëkk ba nga xamante ne nii Serigne Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba moom moo ko sanc waaye sanc ko ci ay mbir yu kéemaane, waaye sancoon ko it ci ay xat-xat, ndax ku ne xam na ne ab sanc metti na, waaye sanc bu wax set lu ko gën a metti amut di sanc muy taw. waaye dégg nañ ci waxi sëriñ bi ne ba mu fii ñëwit benn néegam ñax la fi indaale woon buy seen ak séngal buñ ko aal. waaye tey boo duggee Daaru Afia te buñ duggee ba ci biir dana gën a leer, gis nga ne am na ay pàkk yu bare yu ci nekk, ay ruqi-ruqaan yu bare yu nekkaat biir Daaru Afia buñ duggee ba ci biir ruqi-ruqaan yooyu danañ ci egsi. waaye Serigne Mouhamadou Ngom jaamu Serigne Touba moomu noonu la tax mu sanc fi géttu goo gis niñ ko baaxoo di waxee dafay am ay kooy te kooy yu bari duñ bokk mbalka te ni sëriñ bi wax ne saabu biir demee ba mat génn war a am fudd dana am génn dana am. loolu tax sëriñ bi génn ci ëttub waajuram muy Daaru Salaam Njaakaan ëttub Cheikh Abdou Salaam ñëw fii sanc Daaru Afia kër sëñ Touba nga xamante ne sëriñ bi ci wàllu ndey ak wàllu baay doomi Cheikh la woon, waaye sëriñ bi léppam Seexuna Cheikh Saliou la woon, moom moo ko duyal Cheikh Saliou ko tibbal Cheikh Saliou ko may lim am ba nërëm ji nga xamante ni ñoo ngi koy def fii ci Daaru Afia sëriñ bi daf ko doon def ci kanam sëriñ Saliou ba sëriñ Saliou ko ci làmmiñu boppam moo waxoon sëriñ Mouhamadou Ngom maa ngi lay ñaanal moom sëñ Saliou. sëriñ Mouhamadou Ngom sëgg si ji xool sëñ Saliou dellu waxaat sëriñ Sohaybu Siise neel sëriñ Mouhamadou Ngom maa ngi lay ñaanal dellu na ko wax ci pàkk bii di Daaru Afia kër sëñ Touba itam ku yàlla nar sa dimbale bu mu la fekk Daaru Afia kër sëñ Touba mooy pàkk. sëriñ Fallou macha allah ci kàddu am solo yi. sëñ Fallou tey ñu ngi fii ci Daaru Afia ànd koog seen YouTube Muqaddimat TV ànd koog bépp képp famille boo xam ne seen famille Ngom la Ngom ñoom ñëpp ànd ñëw fii ci Daaru Afia fekk sëñ bi am fi bis bu am solo. sëñ Fall bu ñu bëggoon a xam rek fi nga xam ne mooy Daaru Afia ban yëg-yëg ngeen am ba ànd ko sëñ bi tey jii ak sëñ bi lan la def ci dëkk bi ba tey jii ñu jóge fu ne di fi ñëpp rek di leen wax ne laaj nga lu am solo, laaj nga lu mat a laaj. mu mel ni dañ koy tàmbalee ci sancub Daaru Afia kër sëñ Touba. sëriñ bi muy sanc fii dafa fekkoon ne fii ay fekk nekkoon fi ay armel fu ñuy denc ay nit. armel yooyu noonu dañ doon wax naan képp ku fi ñëw nekk fi bu la fi ren fekkee déwén du la fi fekk. sëriñ Mouhamadou Ngom ñëw fi sëriñ su ndaw si ñii nga xamante ne nii ay sëriñ yi bind lañ, ñii nga xam ne ay sëriñ yi gisaane lañ, ñii di sëriñ yi leneen ak leneen doon wax naan ki sañc fee de ren ak déwén du ko fi fekk. waaye sëriñ bi def fi ren ak déwén fekkoon na armel yii nii ñu dendal nii armel yi tuddoon njarekaat. sëriñ bi mu ñëwee dafa génn armel yooyu noonu def fi ab point tudde ko numéro 4 muy kaati sëñ Touba jam tontu woon ca Ndar te jaaxaloon jaam ñi ba taxawal l'islam ba l'islam mën a am tey. waaye yëg-yëg bi nga xamante ni ñoo ngi koy am ci sëriñ bi daf ñoo woowut ci lenn lu Seexuna si Ahmad Bamba Xaadim Rasul mi dimbale jaam ñi. sëriñ bi wootewut ci kër ndey
sëriñ bi woote wut ci kër baay ci sëñ Touba Seexuna Seex Ahmad Bamba rek la sëriñ bi woote ba tax na yow saa boo tegee sa tànk fii ci Daaru Afia da ngay gis sëriñ bi dox fëx waaxu jëm ci sëñ Touba ji mu woote mu njëkk cee nekkal boppam ba ku mën a ñëw doo am jenn yite lu dul dox fëx waaxu am xeloo ko te xelu jëm ci sëñ Touba ndax loolu la sëriñ bi doxee te ci loolu la ñu sëriñ bi woo moo tax ku ñëw ci Daaru Afia ci loolu rek nga mën a dox tey. yéen a dégg kàddu yi am solo yoo xam te ni mooy sababu Daaru Afia ak képp koo xam te ni ñëw nga fi rek ak sëñ bi sànc gi nga koy sànc jafe-jafe yi fi am ba mu nekk ci kippaaru sëñ Saliou ba sëñ Saliou defal ko lépp tey jii ba tey fu ne la waay jóge ñëw fii kon sëñ Modou xam naa dañuy daal di dem ci biir dëkk bi xool barab yi nga xamante ni si dëgg barab yi sëñ bi la te barab yëpp nag di barab yi siyaar ba barab yi tawfeex kon dañuy daal di yemal kàddu ko dem ci biir dëkk bi wan leen ko incha allah ci Moukhaddamatoul TV ba ci kanam. sa waajaan fekk te moo tax moo tax ma toog ca Daaru Afia kër sëñ Touba fa Bambey tey sant Cheikh Saliou Mbacké mi tax ñëpp naa ma cey nga may yéem Cheikh Bamba nga naa cey sëñ Mourou ma cey Cheikh Bamba yàgg naa waaye wax rek ngeen ma ci dégg ngeen xam ne du man du yéen Cheikh Saliou lii doy naa dégg Cheikh Bambaay dem ci dëkk fekk daa yónni muy daw mu ful ko fay ko jox koy gaay saa yu ne Cheikh Bambaay dem ci doom génn ci mbër mu dim keleñ amaana mu dim caat ca seen néeg baay Cheikh Bamba dim keleñ lu fees day tuur wax nga xamante ne nii jóge nañ ci bunt bi nga xamante ni mooy dox dugg ci Daaru Afia ñu ngi nag dox jëm ci biir dëkk bi ndax su ngeen gisee wet yi nga taxaw nga xamante ni bi ko sëriñ bi tabaxee ba pare daf koo tuddee Touba Dakar nga xamante ne nii ab dal la ci Daaru Afia nga xam ne ay góor yàlla yooyu buñ jógee sow buñ ñëwee dañ fiy dal moo tax sëriñ bi duppee ko Touba Dakar waaye buñ doxaatee jëm ci biir itam di nga gis ne am na yeneen buñ ca àggee bu nekk rek dinañ leen wax boobu moom xamante ne nii moo nekkoon Touba Dakar ji doonoon ay kees ci Daaru Afia kër sëñ Touba fii nii nga xamante ne nii moom lañ jàkkaar lool moom la Serigne Mouhamadou Gom jaam Serigne Touba nal juma ji nga xamante ne nii daf koo def ba tudde ko ndamal Serigne Saliou ndax nee na Serigne Saliou du bàkk waaye juma ji bu àggee mu doon ndamal Serigne Saliou waaye fii nag day Daaru Afia kër sëñ Touba te sëñ Touba fépp fu mu mës a def rek dafaa defoon daaray alxuraan ba fii nii nga gis ñu jàkkaar lool nii kees gi mu yor mbindu mu ñuul mii nii nga xamante ni moom mooy keesugu daaray alxuraan ji nga xamante ni fi la dongo yi di jànge alxuraanul karim ji fii nii ci wetam nii nga xamante ne nii moom la ñu jàkkaarloo fii mooy Touba Belel nii foofu la ñu nekk nii moom mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ni Baye Fallu Cheikh Ibrahima Fall yi fii la ñu nekk dongo daara yi nga xamante ni ñooy jàng ci daara alxuraan ji jëwriñ yeeg yëpp yi nga xamante ni ñoom ñoo def tool yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bëgg-bëggu sëriñ bi fii nii lañ nekk ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ni fépp fu sëñ Touba am kër sëñ Cheikh Ibrahima Fall dafay amam néeg moo tax sëriñ bi def ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall waaye fii nii nga xamante ni moom moo nekk ci wetu kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi boo ko xoolee moom mooy jëmmi kër sëñ Touba Xaadim Rasul gi nga xamante ne nii foofu la sëriñ bi nekk waaye fi la njaboot genn gi nekk nga xamante ni boo xoolee ca kanamam itam gis nga ne Touba Xelkom mu ngi noonu Xelkom gi nga xamante ni moom la Serigne Saliou ndax Serigne bi léppam daf koo jël dëppee ko Serigne Saliou lii mooy jàkka ji nga xamante ni moom la ñuy jullee buñ demee nag ci ginnaaw am na daqaar gi nga xamante ni mooy lu doy waar yi mooy daqaar ak Serigne Saliou gi waaye am na sumpug maam Cheikh Ibrahima Fall dañuy teg foofu suñ tànk jéem a dox jëm foofa noonu kër sëñ Touba gi nga xam ne moom la Serigne bi ñëkk a tabax néegum ñax boobu ñu leen waxoon fii la ko Serigne bi defoon ci biir nga xamante ne da doon bennam néegam ñax buy senn Serigne bi def ko ci waxtu wax set ñu aal ko bennam néeg waaye tey boo gisee daaru ji ni mu demee nga xamante ne nii kon lëggéeyal sëñ Touba rek moom moo fi nekk buñ taxawee nga xam ne Touba Xelkom gi ñu leen joxoñoon mu ngi nii waaye buñ jógee Touba Xelkom rek dañuy dox jëm nag ci Dakar gi nga xamante ni mooy Dakaru Serigne Saliou dinañ indi sababu Dakar ak Serigne Saliou gi ak sumpug maam Cheikh Ibrahima Fall nga buñ ca àggee kon ñu dox jéego yi jëm feenee nga xamante ni mooy sumpug maam Cheikh Ibrahima Fall ak Dakar ak Serigne Saliou murid ànd ak yéen ginnaaw bañ jógee ca buntu ba léegi nekkaat fii nii nga xamante ni moom mooy Daaru Afia kër Sëñ Touba àndi keek waa Moukhaddamatoul TV nga xamante ni fii nii ñu taxaw itam di wax ak yéen ngeen xamante ne nii tey moom mooy Touba Xelkom bokk itam ci sañc yi nga xamante ni sëriñ bi sañcoon na ko nga xamante ni moom lañ taxawoon fii nii di Touba Xelkom ginnaaw bi ñu jógee kër sëñ Touba Seexuna Si Ahmad Bamba Xaadim Rasul gi mu taxaloog Touba Xelkom ginnaaw nag buñ jógee Touba Xelkom nag ñu nga war a dox kat murit jëm feenee nga xamante ni moom mooy Dakar ak Sëriñ Saliou ku jógee kat Touba Xelkom dox jëm Dakar ak Sëriñ Saliou murit daa mel ni mu ngi war a mat murit kon ñu dox tànk jëm Touba Xelkom la ilaha Serigne Saliou Mbacké bu mu tere nag xam dama ci ba sëñ Abdou Salam ngeen xam ne daal ba sëñ Abdou Salam ba fees fàttee la moo ma fàtte ndax sëñ Abdou Salam ma ne ko woon sàcc nga tëddoo
te waajuram mu jigéen taxaw taxawal diggante sëñ Tuuba ak sëñ Fall ba ma fi jógee daa ma fi jógee la ilaha illallah ba muy wala ngaan la ilaha illallah ñu muur xam la ilaha illallah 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 la ilaha ndak seen YouTube Moukhaddamatoul TV ñëw fii ci Touba Daaru Afiya ànd koog ki nga xamante ni si mooy sëñ Modou Ngom ànd koog taalibe yi nga xam si ñoom ñoo ne ci dëkk bi te boo duggee dëkk bi nga xam ne fii tawfeex mi ngi fi léegi nag boobu ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci documentaire bi ci pàcc sëñ bi nga xamante ni moo nekk fii ci Daaru Afiya ñu ñëw fii ci mooy Daqaaru ko Serigne Saliou Mbacké dama sëñ bi bëggoon a xam lan moo waral sababu Daqaar gi. waa jërëjëf di leen joxaat ñëpp seen wàccuwaay rek ginnaaw ba ñu jaaree ci pàcc yi nga xamante ni kër yi nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi teglante ba dox egsi fii nii nga xamante ne ni moom mooy Daqaar ak Serigne Saliou Daqaar gi nag fii la nekkoon waaye sëriñ bi dafa am def mu dem ziyaari Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou jox ko suufu kun fa yakun sëriñ bi def fa la ñuy wan a wax fàtte ndax ñun loolu lañ ko mën a jàppe bàyyi fa suuf sa maanaam ñëw nag toog fii fekk ne sëriñ bi amoon na tegtal ci suuf ci Daqaar gi ci sëñ Saliou waaye nit moo jógee ci Serigne Saliou joxaat nit ka suuf si ne ko na ko jox Serigne Mouhamadou Ngom mu fekk fii ci taatu Daqaar gi sëriñ bi toog fi mu ñëw jox sëriñ bi suuf soosu sëriñ bi ne kon kat la Serigne Saliou doon wax moo existe Daqaar gi moom mooy Daqaaruk Serigne Saliou moo tax Daqaar gi ñu tudde ko Daqaaruk Serigne Saliou mooy Daqaar gii nga xamante ni moom lañ jàkkaarloo mu mel nii waaye nag ci ginnaaw Daqaar gi am na ak sumpu googu doon koo tudde sumpuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. jërëjëf sëñ bi xale yi daal di continuer rek ba tey yéen sump gi kon sama jëwri gis ngeen sump gi lan moo war a waral sump gi ndax bu ñu waxee Daqaaru sëñ Saliou sump gi am na lu ko waral. waaw loo ci gis rek dafay mel ni murit dafay am yëg-yëg suñu mësaan a dajaloo fii ci di waxtaane Serigne Touba mu sell mi ndax Serigne bi dafay bëgg rek fépp fa nga xamante ne ni Serigne Touba dafa am ak kër Serigne maam Cheikh Ibrahima Fall dana fa am fu jub néeg ba nga xamante ni Daqaar gi dañ ko tuddi Serigne Saliou te bu Baye Fall yi mësaan a ñëw toog ci sump génnee ñuy waxtaane mbaaxuk Serigne bi te mbaaxuk Serigne bi ku ci am dara Cheikh Ibrahima Fall moo tax Serigne bi ne nañ jël sump gi dara jaale ko maam Cheikh Ibrahima Fall looloo sabab indi tey sump gii di sumpuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. jërëjëf sëñ Fallou ci kàddu yi kon sëñ Fallou mi moom lañ sëñ bi booleel ñu ànd ak moom ci lépp loo xamante ni si moo ne ci dëkk bi di ay barab yi fasantikoo yoo xamante ni si yëpp barab yi tawféex la barab bu ne am na tur moom lañ leen doon wan boobu ba léegi ngeen ànd ko seen YouTube ci Moukhaddamatoul TV ñëw ci fi nga xamante ni si mooy documentaire bi nga xam ne koy def ci journée bi nga xamante ni si mooy turu famille boo xamante ni sëñ bi moom moo ko am aaye woon ci mbokk yi ñu ànd ko taalibe yëpp nag kon incha allah xam naa dañuy daal di yemale kàddu foofu dinañ gis mbokk taalibe bi nga xamante ni si ñoom ay kilifa la ne ci dëkk bi ca xam ni sëñ si sëñ bi rek ñu laaj leen seen taxawaay ci bis bi ak nag lan mooy taxawaayu sëñ bi ak mbokk taalibe bi nga xamante ni si ñoo nga ànd ak moom ci